عليكم ورحمة الله. بوكي خالتي نسيت عندي اللي جاي فول دين تاع الجامع في يسين دول سلام مرتين سجوت هاي ني سيق اكين اي بس بجد تاي نك ما في دال كل البو خمني اي ندول لنيو ندو يوي دي ينغو تشي والوم ندو ني دي ينغو تشي والوم سقوليكو دي ينغو تشي والوم ديمبلنتي واي تاميت تشي والوم عادة اك تشوسان نو جل نين خمي تشي او ان جي جينيس سوليداريتي ديفلوبمون اي كولتور ñom nak ñuy yëngu ci ay pàcci yu wuté waaye lépp rek jëm ci askan bi ka nekk ca bobu di Aline Mokhtar Fall mu fegg ak jigéenam Saoudatou Ibrahima Ba ak sama chamiñ di Mame Semou Niang ma am mbégte ak kontante di leen dalal bu baax ma bàyyi leen ak kàddu gi plutôt ñu daal di nuyoo Aline Fall. Salaamaaleykum. Ñu ngi fi tay pour ñu bëgg partager parce que wolof bi demul pour la damay jëm rek wax wolof bi tout parce que association bi ñëpp la ki concerné amul wolof amul tuklor amul saraxulé amul nar ñëpp parce que Mauritanie sunu Mauritanie la dañu bëgg jëmal sunu réew ci kanam lool moy sunu ki taxaway tay deug la jërëjëf waaw wolof yi nak ma sha Allah leer na nañ leer pour yépp la waxé ni olof mom xamna ni mom machallah tabarakallah mam semou waaw assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah ñu sant yalla baax julli ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam ali sattu sallam ñu sant suñu ñaar wajur ñaan sama yaay mu yag fi lol te wër amin ñaan sama papa fu mu nek yalla ko yalla yeeram amin amin di rafetlu invitation dalal bu ngeen do dalal fi xamna ni fi mom dama nan sama kër la rek parce que gëjuma fi dam fi faral di ñew di def ay émission di waxtane lepp lu jëm ci walu association madame Kourel yi ñew di dimbali ay nit tay nak suñu ñew bu ñew bu fi nek ñew bu spécial encore mu ñew fi tay pour représenter association bu xamni day yëngu ci patch yu bari bëgg waxtané rek ci lepp lu ñu jottu gum def li ak association bi lu ko tax jog tay kon di rafet lu wat encore invitation ak dalal ba ngeen ñu dalal fi ma sha Allah wa tabarakallah kon nak ni gisé rek ñu nek ay ndaw jug taxaw ngir suqali li nga xamanteni mom modi sen rew Aline mu bëgg nga ñew ñun ci sen kurel gi kañ ngeen ko taxawal ak lam mako taxa jog bon ñun ñi ci année bi na ko commencé c'est-à-dire dono jek ñew waxtan ak mam semi mu ne ko ñun il faut comme en tant que ñun nga yag nañ ci activité yi ga tay rek donc dono nek ay jeune bon dissé ñu xamni li son rôle la ñu jëm taxaw ci créer association bi bu waxé ONG jeunesse c'est-à-dire pour ñëpp la ñëpp ñun ñëpp ben la donc ñu bolo doon ben donc si nañ def ben journée ci jour koor gi nañ jël suñuy moyens wut suñuy partenaire ñu cotiser dem jënd suñuy affaire marché jënd sous keur warga yépp pour ki def ben ndogu hôpital national bon ka defé bon jugé fofu encore dem nan félé mani bon jugé fofu encore dem nan félé le 7 nan ko defone ak le 8 avril ci 2024 bi bon paré ci ndogu bi le lendemain ñu dem félé ci famille yu néw yu doolé yi jox len pomme de terre comme julli gi mi ngi jégé ci won yu jox len pomme de terre jox len sucre jox len ay ñu contente ci lool donc ñun xaruñu état do no nek ay jeune pour duñu wax rek ñun état nañi xaar non ñun tamit duñu am une vision pour dem fu sori donc motax ñu samp association bi pour ñu jappalé ñu néw ñu doolé yi encore ci walu environnement aussi c'est important je def na journée mondiale de l'environnement dem planter ay garab donc lolu mo nekkon suñu objectif ouais Machallah fatabarakallah kon mo melne walum solidarité bi di nimbalante taxaw nañ ci bu baax ci new ju doole ak ñi nga xamanteni ni lay sanam am nañ seen ay mbokk seen yaram soutante ñu nekk ci bërepp mu teunk leen ci melne wéru koor ne san ku ne bu san sañon da ngay dem ndogu sa biir kër lal sa nap fessel ko bu mu fess way am na ño xamni ndey sanam ñom wéru koor ndey sanam dañuy xawa tumranké
ndogo ci trottoir yi alhamdullilah aduna dal non la teudde donc di li di xalat ñooñu day nek lu am solo ci askan wi sawdatu yow nga nek jigen nek ci li nga xantimo modi kurel gi taxaway jigen ni ci seen bir kurel gi naka la teudde yombul mais dañu jëm rek parce que aduna bu tollu na ci jamono il faut ñepp jëg pour bay rek gor ñi parce que jigen yi encore ñu wara jëk pour def dara surtout ñun gañ ñu nekk ci wañ bi ñu ñoo gën xam nekk ci bir wañ bi ci bir guerre kër yi il faut ñu santé comme genre ñu dimbalanté pour ñu xam ay néw du doole yi su amé même si c'est sans ogia nga jox kenn yalla dilay fay lool moy problème lool moy affaire bi surtout affaire corps dafa metti xam nga corps dafa metti dépense bi dafa bari dafa tar cuisine yi so yewé da ngay xalat lu ngay ki ndogo yo tammi yo gaag am nga sa salaire ci xawma lu ngay waxé sax kenen ko amul dara amul liggéey amul ku koy jappalé lool tax ñu organiser lool organiser ni liggéey sax dañu sonn ko ni liggéeyul nak ken xamul nak ñu ki ñu def sonu ciemt lay katan ñu ki ñu dembali ay néw du doole yi duñu bëgg duñu ki ñaan yalla benen dewen de ki benen koor ñu defaat lu gëna inshallah lu comment dirais-je ça deug la mais est-ce que yeen ci ONG bi am ngeen ay programme yo xamni fasiyene ngeen ko defal digeen ni wallahi comme yeen de ngeen seen activité développement tamit ci la bok ñu ngi ci inshallah ñu ngi ci fi ci kanam inshallah ñu gis lu bari lu bañ ju jëm ci ki yu ki bi même ci bir environnement bi xam nga sunu dekk dafa ki dafa manki ci ki ay garab ay yoyu parce que désert bi dafa gëna avancer lool moy sunu xex dañu bëgg xex ak ki avancement de dune yi comme dañu reboiser def sunu kemt lay katan pour affaire bi joggé fi surtout joggé fi sax ñu ki ñu wañu timini wañu tuti ma sha Allah amna solo ndax jigeen ni ñom ku ne xam nañu dañu am pastif bu ñu démé dara dañ ci dem ba jeex donc kurel mom bo leen gisé rek nga gis dañu ni nga jël jigeen ni defen ci kanam da ngay am ci ñom yaakar mam simu ñang yow ma sha Allah nga nek un jeune actif bokku ci organisation yu bari yo xamni ni dañuy soqali réew mi lan motax yow nga dugg ci association bi nga xamanteni ni mo Aline Fall mo nek ci bop donc lolou damay contane ci di ci tontu toujours comme lamay wax rek association bo gis kurel bu nu taxawal leg rek dafa am lu tax ñu taxawal ko manam da ngay gis ay mbir yu nek ci réew mi yu xamni bëgg nga fi jëlé wala nga gis ay mbir yu xamni war nga ci japp ba jëmele ka kanam wala nga gis lu xamni da doon day dem mais dessena dox wala lu xamni bo ci tege loxo rek boko poussé day dem nga ñew japp ci lool motax lu may wax rek engagement mom social koku du mag rek la war jeune la gëna war parce que so nekké xaliss nga mëna di yëngu ci yenn parce que yaangi am doole yaangi am carton kon lepp lu ay ndaw bok japp rek day dem kanam lool motax tay ji ban ma ba ma waxtane ak Aline ba gis ni lu mu bëgg taxawali loolu dafa am solo parce que kurel buy dimbalé ay nit la ci lu bëré boole ki ay xam-xam ay xalaat yu bëré yu dajé ba wara man tay doon dara wala def dara bay mu nekk dara tay surtout association bi ñun ko tambalé tay ci ay action sociale comme lu ñu wax lu mu ëmb dafa bëré walum jeunesse ak walum développement walu culture lu bëré la te commencé nañu yëngu ci yenn bay mais wara dugg ci yenen parce que dugg guñu ci lepp walu culture bi sinanu gëna gis ni amna tay importance tay parce que culture bi gis nañ ni lu ñu wara mëna jëmal kanam la ba taxna amna lu Aline Serigne Gul sax parce que mom moy président fans club Pape Diouf bu ngeen xam bu nekk bi Sénégal bu artiste bu mag buy def ay affaire yu mag ci social di way yu am solo di def ay mbir yu xamne tay xamé nañ ka rañé nañ ko ci aduna bi yépp mom mu représenter ga fi tay pour gëna woné culture parce que gis na ni culture amna day doxal rew te ñun tamit amna ñu culture xamni war nañ ko jëmele kanam mais sen association don association bu xamni ay ndaw yu takku non ñom ñep amna ñu expérience yag nañu yëngu ci ay mbir donc bo gisé ñu mel non bëgg taxawal mbir bëgg ko jëmele kanam yow da nga ñew taxaw ci pour jappalé len ba taxna lolu tamit dimbalé len tay bay ñu def ay action yu important ci koor yi comme lu mu koy wax rek dimbalé famille yu neew yi ak dem ci hôpital distribuer fofu ay ndogu di jappalé ñi famille yu neew gi doole yi nga jox len lu lek
encore organiser activité yo xamné assainissement xol quartier yo xamné amul garab comme quartier Sepha buñ ko tambalé ci wétu zone militaire bi ranger bobu yépp jëm zone militaire bi yépp garab yi fa nek yu am grillage bo len rombé da len ko gis association bi moko fa def kon ça veut dire que ni ñoo ngi def luy jëmele kanam tay parce que changement climatique bi tay doon na lu xamné ñepp kay joy bu tawé ñi ñi son ker bu baax amatuñ ko nit ñi lu ñu noy témet sax air bu ñu noy bi baaxul tay tax dekk bi yépp poli tay mbali di fuñ koy tour di ko tassaré ci dekk bi motax lu mu leen di wax rek liggéey bi dess na lu bëré du ñu tambalé gum dara rek mais dess na lu bëré tay surtout côté environnement bi ali def ci xam lu bëré parce que da doon and ak association bu doon liggéey ci environnement lo motax bu mu gëné taxaw ni ma environnement bi tay son na soxla non kuy dimbali neew gi dooli ak kuy défendre tay cause environnement manam ko fi nek tay di défarat ki yaqku yaqku nek ci dekk beek lu ci walum tilim beek salté beek jiw ay garab ak yoy parce que dafa bax ci dekk lool motax ma len di encourager di len jappel do xni ñun ñu ngi seen kanam man association bu fi nek rek bëgg jëmele dara kanam lu xamni yifu ndaw la ta sama xam xam match na ci damay ñoo japp ci pour jëmele kanam lool moy sunu rôle quoi en tant que jeune xalé yu ñu dooni tay te bëgg dara bëgg sunu réew jëm kanam parce que buñ ko deful sunu rakkay duñu jël exemple ci ñun ba mënd di def dara lu baax ëlëk lool motax ñun il faut que ñu am taxaway bu deugër bu rafet tamet pour tamet yaaka na jëmele réew bi kanam dal ak lepp lu koy soxal ma sha Allah ma sha Allah mu nek lu am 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 solo kaddu yi rafetna wa tabarakallahu ma sha Allah alune mo bëgg wax nga waxu solidarité li ngeen defoon ci wéru koor gi ginnaw lolu defoon ngeen bëss bo xamanteni yeen nang ko jaglel mbirum environnement ñoom jawuji mo bëgg rek nga ñëwugo ñun ci ñu mëna yaato ci bëss bobu non oui bobu ñu journée mondiale de l'environnement nang ko defoon le 5 juin nan organiser activité bobu ñu ñëw waxtaan ak maire de Sepha ak hakim de Sepha ño xamne ils sont très disponibles machallah bon ñëwé ñu jappalé ñun tamit ñu wut suñu ay partenaires ñu bind lettre au ministère de l'environnement pour soxla ay garab finalement am nañ ay audience ak ambassadeur du Sénégal ak ambassadeur du Maroc donc ñom ñu accueil ñu ñom tam ñu def luñu mëna def donc ak yenen organisation ñom tam ñoo ñu japp ci comme madame la directrice Oumou Kane ñoo won assister ak il cheikh dena ak adjoint bata conseil ambassadeur Maroc ñu won assister ak conseil ambassadeur du Sénégal encore ñu won assister donc activité bi mu nek activité bu reuy donc mu nekon sun deuxième édition ñu ñew comme damay jall ci territoire dis amul garab te yow bo demé ci yene dekk nga dis sen ville bi yep dafa vert donc ñun ñuy dis ci yeneen dekk yi motax ñun tam ñu bëgg def ko sun dekk deug la comprendre motax ma dis territoire bi amul garab ñun ñu mo wax ak tag sun mom ku yu baax machallah ku disponible heure sa yi fuma ko woyé mom day bay yeppam légui ñun ni dafa am yeneen liggéeyam yeneen affaire am mu ñew assister mu moy dolel té man ba lutax ma am vision bi parce que ma ngi bok ci ben organisation bu ñu wax Remus Clément donc aduna mom bo bokay ci il faut être reconnaissant donc Remus da nek organisation bu mag depuis 2012 ça existe ba légui ma ngi ci bok donc si ñom la jangé ba jëm créer ONG donc bonne planté garabi ñu def planté nañ ko légui mi ngi nonu commencer mag même grillage man ma jël sama suñu partenaire xaliss bu ñu jël yépp jël def grillage bañ bay yi du ñew yaq ko donc légui mi ngi nonu mi ngi gëna jëm kanam légui da nañ jëmat encore benen côté bi maire de Tabarsane mo koy gérer da nañ fexé encore ñu disenté ak mom ñaan ko audience jox ko idée bi pour ñu planter wout encore fofu ay garab inshallah machallah mu nek lu am am solo mais li ñu sétlu moy noxot dañuy gis ni dañuy planter garab yi mais garab yi dañ leen topato pour ñu mag dang koy gis partout gis na ni yoonu aéroport bi defoon nañ fa ay garab yu bari mais garab yi du mag parce que du am topato dafa amna ay côté tamit ci dans la ville da nga gis ñu def fa ay garab mais aussi garab yi aussi du mag est ce que ngeen gën ay disposition pour que au moins garab yi ngeen saxal garab yi mëna mag mo bañe nek activité ben bëss bo xamanteni ni liñ ciy def après du am rendement problème bi fi nit yi ñom xamuñu luy garab yow da ngay dis parfois nga def sa dekkale def ben garab bu disé yow yaang ci feexlu wala yaang ci garé sa auto rek mu jël dag yépp té bo daggé garab mu ngi mëna ray nga nit té garab c'est important
Donc, le problème, c'est la population. Nous avons fait des efforts pour que tout le monde ait des garabes. Personne ne vient faire des yaks. Moi, Fanny, je vous le dis. Je suis sur le traitable. Nous avons des partenaires qui nous ont grillagé. Nous avons fait tout le monde. Donc, nous avons fait des choses. Nan dëkk bi mune nek noir shot vert wala noir shot du mune nek parce que yow boy jëm di défar ñeneen ñi ngi yaq ñew dindi sulli grillage bi dem jaay day wax garab bi amut te garab amna solo parce que yow bu tangé yaangi tok ci soufum di solo borom envoyer crédit ci souf garab neñu tok donc yow garab dang ko wara fonk donc lolu en même temps ministère ñom tamit dañ sé wara juk kun dis mu dag garab dang ko wara tek ay daan ku def ay c'est-à-dire problème bi état bi mom tamit mo wara juk ci affaire yoy donc lolu moy problème bi donc ñun ñep suñu jémé di défar société civile ñep ñi di jém ay effort ay jeune actif di def ñeneen jugé félé yaq ko donc ñun mënu ci dara donc lolu moy wax machallah sawdatu loy wax ci ñi nga xamte ni ñom rew mi bu nit ñi di défar ñom ñi yaq wax da ngay gis ni ño xamte ni xol la comme les grillage garab ñu dag am ño xamte ni rigol bi nga xamte ni wa onance dañ ko am diko tej couber ga dañ koy jema sacc dem diko jema jaay bu ko defé ñu sorti fa mbalit canalisation yaqku yu mel nonu loy wax population bi ci jëf yu mel nonu lool de su fekkente état bi dafa am ci problème yow yaay jëk am problème parce que rigel gi su boucher ci yow lay del suwat xet bi pollution bi yep ci yow lay del suwat parce que lu état def rek da nga wara ki état mën na def rek lay mëna mais topato bi citoyen bi ñoy topato rigol so fekke de man gis na ben nit bu tour ci rigol bi ma wo police ñew japp koku benen yoon kenen dootu ko def wala dag garab wala jël dara jaay so ñëwé ci man dang may jaay dara ma wax ki dé ay affaire ki ay ar bi ñoko mom mu wo police mu japp la police ñëw jël ci la benen yoon dootu ko defati ko dégg lool dootu ko defati parce que dekk bi du dekk ki état bi suñu dekk la so démé ci kanam ñoo dem ci kanam so ci gëddel ci kanam ñoo dëll ci kanam parce que dekk yépp même sénégal so démé fofu so sanné boutel kenn jël def ci mbalit mais ñun dañu sann boutel den sann bu sen lepp ñepp ci ay pollution lay indi pollution bi ci ñun lay del ci wat deug na sur son environnement de yak environnement lool moy problème bi il faut ñu def nok ay sensibilisation yu mag yu ñu lool ñun tag ci légui pour def ay sensibilisation yu mag pour comprendre comme wax ak nit yi n'importe quelle langue bu ñu comprendre am solo inshallah am solo parce am ño xamanteni dañu japp ni mbirum environnement mum mbirum tubab yi la mam sew ño xamanteni pour ñom ni ngi fi mourtani pour ñom réchauffement climatique concerné wu len avancée des dunes yi nga xamanteni ñun pays du sahara ñun désert rek la am ño xamni moy waxe avancée des dunes pour ñom lool nonu ça ne concerne pas wala xëy tubaab yi ñoko ñu fi wara ñew indi fi seen xaaliss def ko fi mais ko ñom dal ñom ma sha Allah dal lepp dal jamm loy wax ban loy message ngay wax pour prise de conscience Mauritanie yi xamni réchauffement climatique lu réel l'avancée des dunes tamit lu deug la te ñepp dañ ci wara mëna taxaw gis nga lén rek war na leen won lolu tay parce que amna bëreuf dëkk way yu bëre yu nekkol fi Mauritanie tay nit ñi dëkk ci tay dekkatuñ ci loolu la moko andi mom moy problème changement climatique bi kër yu xamné tay ñoo ngi inondé am ndox soy xolé jël quartier bu mëna Sokojim jël quartier bu mëna Couve ñaari quartier rek lay wax ñaari quartier yu déjà rek so xolé tay war nga mëna xamné phénomène bobu mu ngi attraper ñi parce que Couve amna yéne kër nit mëntu fa dëkk quartier yo xorom la donte noix yépp xorom la mëna lañ wax mais amna zone yu baax amna zone mais bo xolé Couve rek loolu la wonal xam nga dalon na Sokojim ba tay amna yéne kër néna la kenn dëkku fa loolu la moko indi phénomène changement climatique pour dire loolu affaire lu réel ndox du baye yoram ndox fu mu da nekkol fu mu mëson nekk da fay nekkat kon nit ñi no wara juk tay am ay juntu way ay matu way bu wër pour défendre loolu
problème taw bi mo ngi ni ba légui su taw amé légui ñun kenn du dund ñun carte ñun ñu nek carte vulnérable du dund fofu non ñun wax nga taw guy sax taw bu normal taw gul tar bu normal amna tar wa wiss yu mu dogum am rek suñu quartier mo ngi non ndox bi day dem ba day nek ndox fos lolu rek déjà phénomène bu graw la bu dangereux la parce que mën na indi fièvre ndox bu dem ba changer couleur bo fay romb yoy dal fièvre bi pali da am nga phénomène pali am nga phénomène lenen encore noy bi du bax atmosphère bi do noy lu bax te imagine toi luñ doon wax ci plantation d'arbek yoy lolé la parce que garab yu ñuy jëw yi motax ñi ñi di noy tay ñom noy joxe gaz bu xamni ñom noy joxe effet bu xamni nit mëna disi noy tay kon pour te dire rek que ni ñun amna no rôle bu mag bu ñu wara def ñun sensibilisation ñun war nañu tay tagat ndaw yi xalé dé le bas âge di leen won lan moy phénomène di leen kay won ba ñu koy gis mu nek lu réel pas lu ñuy woné ci film yek ci ki parce que film yi du ñuy woné rek mais lu ñuy woné lu lepp so xolé lu yam la kon won nañ leen tagga tay si yu mel nonu di leen xamal leen environnement bi de ñu noko wara défar te suñu mën nañ wax ni réew bi témet suñu chef d'état yek suñu gouvernement fi nekk ministère fi nekk amna lu lor bu reuy société civile bu leen génné ci mbir rek lu baax nañ leen impliquer à 100% parce que ñom no fi nekk état du def lepp ONG yi ni bu leen gis ñuy dem ni rek ki ni parce que ay jundi ONG no ngi Mauritanie mais bo xolé yenn rek nga ci génné yu liggéey ñu ci dess ni lan lañuy jëri té ñoñu duñu wara impliquer wu ñom jappalé ñuy liggéey ñu liggéeyul ni nañ ñoo fekk ci seen liggéey ñom di def ay action di def lu xamni nit ni tay duñ koy rafetlu di def lu jëmele kanam bu ñëpp jappé rek day bax mais bu dé ben moy def fuk tok diga sétane fa lay jëmé kanam té yeen ñëpp ngeen wuti seen recipicé yeen ñëpp ngeen tolo ngeen gis nit kuy def rek affaire bi réussir rek ngeen ni man damay jëm wut sa recipicé denc ko def ko sa sac do xam nokay utiliser do xam loy defé action sociale mais da nga ONG boko nit di créer dafa da nga gis problème da nga gis dara lu xamni da nga wara ñëw pour défar ko da nga gis yaq yaq bu xamni da nga ñëw pour ki ko gis ay problème dang ci wara andi solution mais lool mom moy mbir mi mais tay duñu gis ni société civile tay il faut que nous gëna yok sen lox waxunu ligéyu ñu mën faut que nous gëna def sen ligé baña dégg ni kenn jog na rek ONG am dox na xamoo fu mu jaar boko laajé tay ñaata nga am gis ko muy dem rek nga fokk ni tay la jog rek dédét koku depuis 2000 wala depuis ay 2006 depuis 1999 la ko créé tay di ci dem ba tay yalla fekk ci gëss parce que ligé bu muy def daf ko gëm yalla lepp lo def effort def sa doole rek daf li ci fekk jappalé kon nak fokk ñu jëm ñun tamit di ligé bu ñu tok xaar état ci dara nañu jëmal suñu bokk bay mu fekk ci nosi waaw di participer ci conférence yu am yek réunion internationale ak conférence sur le changement climatique bi di gëna yok xam xam di dem di découvrir waaw bu ñu li rek ñu tubaabi la tubaabi certes du ñu ñom so xolé dekk yu gëna polluer sen dekk la parce que dekk pays industriel yu gëna mak ñom la machine yu gëna mak usine yu gëna mak ñom la te pollution lool mo koy gëna indi ñun amunu dara par rapport ak ñom amna no usine mais duñ leen dépasser ci lu ñuy polluer aduna bi kon ñun suñu déforo touti rek ñom noy ñew duñu fex pour dekk fu ñu dekk ñun parce que ñun no leen gëna bax dekk no leen gëna bax suuf yeesay polié buñ kay wax sen dekk Touba mo gëna polié ko suñu dekk ñun kon lool nañ ci sante yalla bu baax nañu jema défar gëna yok rek yaakaarna lepp dina baax le problème bi moy ñom ñoy polié mais ñun ñëpp ñoy bok conséquences yi parce que suñu gisé ren ndox mi lu mu yaq ci sous région bi bari na suñu voisin yépp suñu voisin ñu takal yépp am nañu problème bu ndox té ku ne xamna ni inondation yi tamit li kay causer mom modi changement climatique bi gis nañ ni tangor day tang ané bi nañ len wax shot par exemple vivre une sed xam nga da nga dan tok mo 2 mois 3 mois sou sou xey da nga sol pile vert ren yi gisuma xana ku sol pile vert une semaine boko solé tay mën na sed ba nga ni sed na mais du dépasser ñaari fan té ci dëkk bo xamanteni ni dañ doon tok ay wèr novembre ba février presque wala ba mars nit ñi sed ngay sedd di liw mais legui gisaguñ ko tangor tan taw bi da fay changer lepp mi ngi changer manam même lay xew feul ci tugal ñun ñi ngi subir conséquences donc suñu togué tamit yaacaral ko ay xana kon conséquences yoy dina gëna mëna bari suñu ndax ñun suñu dëkk yi tamit ñu amul canalisation ñu seen dëkk yi ñom lu mu taw ñom bu dex mabbe duggu sen dekk sax bo xolaté ñetti fan ñom lepp ki ñepp lepp normalat na mais ñun ñoy am ay ñu dé am ñu toxu ndaysan ndox mi di yaq donc war nañu mëna juk ci suñu bop bu baaxa baax ay la ngay tejé ci walu environnement bi bon walu environnement bi bon ñu ci gëna am solo comme lu ma la ko waxon rek dañu jëm ñu ngi def benen activité pour center ak maire de Tabarzine pour planter ay garab dañu
c'est-à-dire ñi ngi loy di step step la ndank ndank rek bu yakamti donc dañu dem encore sensibiliser ci quartier yi pour encore gaay gëna xam valeur ki garap ak école yi donc état bi encore président de la république ñi ngi lancer ben message mu gëna jappelé ONG yi mu organiser ben forum wala ben ki ñeu waxtaan ak jeune organisation yi li nañ wara def lan mo ci ki mais bu fekke yow da ngay tok rek do wo jeune yi do waxtaan ak ñom boba gaay dootuñ am encourage parce que yow bo jité da nga wara bolé ñep wo len wo wa société civile ñun lan wara def ci environnement bi lan nañ ci wara liggéey ak ministre de l'environnement mom tamit warna jëm wo jeune yi lan nañ wara def wala mais bu fekke ñun ñi ngi def ay effort état encore wo wuñu ñun xaruñu état ga mënu état woé baxna bunu wo ñun ñi ngi continuer suñu yoon donc lool té en même temps bo dissé même plage gaay respecté wuñu environnement kenn day ñew indi bagage am indi ay attaay ba paré sanni fofu geej bi la même chose mu sonna def sensibilisation nga diss gaay dañuy attaay tour ko té yeen bo leen tour ay poubelle ci geej bi jeun dootut am boba jeun yi dañuy dé motax parfois jeun di manké ñi wax jeun dafa manké dana manké parce que dañuy jël sanni fofu wax sen yo nek ci geej bi luñ jël sanni man légui damay nane bouteille Evian duma ko sanni dam koy jël duggo ko sama auto bama dis fo xamné ñew sanni ko ci poubelle lolu boko défé kenen di kay def dana jëm kanam mais bu féké nak man buma jëlé buma nané dara sanni légui yow da ngay dem ci yoon bi nga dis kenen nane bouteille am rek sanni ci yoon bi yoonam nek te yow bo demé ci dekk Touba bi ngay jaay anu yow ti prop wala da nga set fek yow ba ngay won Touba bi da nga set nga won ko sa dekk deug la ba ngay won yow da nga am valeur nga won ko sa dekk donc nonu l'essentiel ba ñun ñi ngi ci kanam en même temps comme niko sum waxe ñun ñoy jité fi fans club Pape Diouf muy ku bax mom bu ñu def suñu activité day def vidéo am jël temps am dañuy laaj encore donc di koy nuyu bu baax au passage di nuyu soxnam donc lool rek loon amon doon wax machallah tabakallah bëggona ñew ci développement ci projet développement yi ngeen xamné ni am ngeen ko mais ñi may xamal ni ñent simili rek mom mo dess pour ñu yëkëti jotaay bi kon nak damay jox sawdatu mu daldi tagato su amé dernier message mu bëgg lancer rek mu daldi koy lancer sawdatu ndey ma ngi lay lancer jeune yépp ñew ñu doon ben ñu défaral sun dëkk ñu xol l'environnement bi fan lay toll ñu jëm yobbu ko ci kanam parce que environnement bi su yaké ñun aussi dañu yaq ci biir suñu noyi suñu yépp dootu am da jeen yi yépp affaire yépp day ki yaqku lool nak il faut ñu jëm défarat suñu togaay wala mu trop tard kon ma ngi lay jërëjëf jërëjëf sawdatu mam simu ce message bu mujj lan lay do man sama message mujj damay génné ville touti dem ba côté walu parce que walu la ki dakar la bok dama kay titoro touti waye tamit di wax ni côté walo di jalé mbok fasi ci xew bu am bi barki bi sen auto bu daan ci canal ba ni ñak sen bakkat te lool lepp tay phénomène changement climatique la parce que taw bu and ak ngelaw la auto bi sa ran daan kon xeyna loma damay delouat di wax ni sunu autorité amna no liggé parce que côté walo ye dekk yu enclave yépp yu xamni amul yoon muy fas muy keur mur ak yenen dekk yu xamni xeyna demaguma fa wala xeyna amnañu yoon yu bax nan lay jene jappal defal len yoon parce que yoon bu amé rek comme ki Dakar num ko amé comme yenen dekk rek garak dana gëna neex dal yoon bi dana gëna fluide auto yi daanu mën di jall day nek sûreté xam nga daanu mën def ben développer ben stratégie de développement public bu xamni mën na jappalé doomu walo yi parce que son nan lool ba légui roso bo fa démé bu tawé dekk dekkani xam nga dafa xaw metti kon lool moy sama dernier plaidoyer na autorité yi duggal sen loxo ci ki bi phénomène changement climatique bi c'est récent yalla mo koy indi taw kenn mo ni ci dara kon nak nanu defar yoni pour auto yi gëna am yoon di jalé ci mbokk faasi tamet di leen ñaanal baax na yalla may leen xolu muñ di jalé walu yépp di wax ni yow tamet no lay remercier bu baax ci dalal bu ngi dalal parce que yaangi jappalé ndaw yi ndaw bu commencé mbir rek bu mu jëm kanam rek yow yaangi yeen ngi ci def ci yeen télévision bi borom kër gi ñëpp yeen ngi ci japp pour di invité jeune parce que amunu won li tay bu ñu dé ba yeen ngeen ni jappalé jeune ñuy ñëw ci télé di wax tay di wéccio sen xam xam di wax luy dimbali di def ay plaidoyer ba tay
nit ñi di nu dégg ñeneen di nu dégg di ci japp ba mu jëm kanam loolu yaakaar naa ni lu gën la ci dëkk bi kon di leen santaat di leen gërëm bu baax di leen wax salaamu alaykum wa rahmatullah rek merci wa alaykum salaam wa rahmatullah di leen jaajëfal bu baax a baax a baax tey ma amoon mbégte ak kontante doon dalal kuréel ñi ñu nekk ay ndaw jéngu ci wàllum ndimbalante ci wàllum suqaliku ak ci wàllum aada ci wàllum ndaw yi tamit ko nekk ci boobu ba di Aline Mokhtar Fall fegg woon ak soxnaam Saoudatou Ibrahima Ba ak ki nga xamante ni moom moo di maam Simu Niang ñoom nag ñu nekk ay ndaw yoo xamante ni dañoo jug ngir taxawul seen réew ci wàllum environnement ci wàllum aada ak ci wàllum suqaliku ci def ay jéego di wax rek ku leen jàppale ñu dem ndaxte li ñu am ak lu ñu ñàkk yëpp tax a terewul ñu ngi taxaw di def ay actions sur le terrain ndax lii lañ soxla am ñoo xamante ni ñoom dañuy daje rek di wax daje ci hôtel yi wala yooyu di wax mais am ñoo xam ne ñoom ñu ngi sur le terrain ñoom ñu ngi liggéey ñu ngi soqali seen réew man nag li ma leen di ñaan rek mooy garab yooyu ñu jëmbat yëpp ñu fexe ba garab yooyu nu ñu màggee donc xam naa ni dëkk bi yëpp war nañoo xalaat ci stratégie boo xam ne ni naka la ñuy def ba garab yi ñuy jëmbat di màgg xawma dañuy jël Mauritanie bu nañu dénk benn garab ne ko yow garab bi moom mooy sa garab dee fa dem di ko roose xamma wala quartier yi ñuy leen jëmbat ñu dénk leen population yi fa nekk nañu la yow garab bi yooyu responsable am yaa ko war a mën a nekk di ko roose di ko xool ba garab bi màgg en tout cas war nañoo xalaat ci stratégie yooyu noonu ndaxte jëmbat garab baax na waaye tamit toppatoo ko ba garab boobu noonu mun fa nekk sax fa loolu yaakaar naa mooy li gën a am solo di jaajëfal ñëpp ñu doon seetaan ñu doon déglu di leen jox li dëgg ba beneen incha allah. أثبتت الحملة الأخيرة التي أطلقتها الجهات المعنية إمكانية إيجاد حلول لمشكلة الازدحام المروري في العاصمة وذلك ما نشاهده اليوم واقعا على مستوى التقاطع